jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. jàngeen jëfati mbokk internet yu 5M TV Sénégal xibaar yi procès état wu Sénégal ak Ousmane Sonko mu mel ni ay waxtoo ngi nii avocat wu état yi kon ginnaaw plaidoirie bi maanaam rek ay la ñuy sàkku jëm nag ci kàddu gi nga xam ne agent judiciaire bu état bi war na ko jël ca noonu itam delluwaat rek ci recours bi ñeel avocat Ousmane Sonko yi ñu sàkku woon ko ci article 622 ak 623 tey jilee loolee la ñuy xaar ngir ñu fësal ko Ousmane Sonko mi nga xam ni kon wax nañ ni moom warul bokk ci liste électorale yi huissier bi itam daal di rek fësal ni loolee kon teguñu ko fenn ndax buñ ko defee rek moom bokkul ca nag lu bokk ci ak yelleefam te avocat wu état yi la ñu bëgg kon mooy loolee am ginnaaw document bi nga xam ni fësal nañu ko avocat itam lañ ca fësal bokk na ci cour CEDEAO la nga xam ni dëggal na ko ci mbir moomee ñu jàpp ni itam rek ci yenn kër taskatu xibaar yi ñoom wane nañ ko ginnaaw article bi ak quotidien bi di Yoor ak magazine bi di Jeune Afrique waxtaan wi nga xam ni seqoon nañ ko ak Ismaïla Madior Fall ca noonee avocat wu état yi kon ñu daal di dëggal seen bopp ci nag li nga xam ni moom la ñu taxawee ndax naam sax ña nga doon xamle ni ndax avocat bi moom am na xam-xam jëm ci li nga xam ni moom la daal di fësal ak itam la mu wax ndax bu ñu sukkandikoo ci wàllu contumace bi kon ñu ni loolee amu fi yoon benn nag jëm ci li nga xam ni moom la ñu taxawee ginnaaw li nga xam ni moo tax ñu jàpp Ousmane Sonko ginnaaw rek plaidoirie yi nga xam ni sàkku woon nañ ko ñoom avocat wu état bi jëm ci mbir moomee ñu ni kon def na ñaari waxtu boobu ak léegi mbir mi antuwul ba tey maître Clédor Ly moom sax moo daal di wax loolee jëm ci bëccëg bi nga xam ni def nañu ko boobu ak léegi kon ñu ni mbir mi dara sotteegul